طاب قلبي لما الله سلمني Gelongal Media من العداء بحق Gelongal الذنب Media أكرمني Gelongal Media هدمني الباقي القديم بأنني عبد القديم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على إمام المرسلين الذي أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نوير فؤاديه ولسرح لي صدري واجعل جهاديه كيوم بدري. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyoo ba gën a tedd gën a sell fa sunu borom te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wu sell wu màgg wii nu génn di weeru koor di ñaan sunu borom boo leenu ak njëggal ñu fekke ko at yu bari lool te rafet oo fekkeen. di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Maulana Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam ne moom la yàlla teg ci boppu njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu di ko xoole Cheikh Ahmadou Bamba ñu di ko nuyu bu baax di ko ziyaara di feddali sunu cofeel sunu taalibe ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa di ko ñaanal naal yi nga xam ne woy juróom yi di ko jiitu woon ak kilifaam yi baaxee naaloon nañu ko yàlla na eggale naal yépp ba eggale naalam yi mu naal te ànd ko mbooleem ñun dongoy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa yi. su ma ko nuyoo nuyu naa mbooleem kilifa yoonu murid bi yépp waaye nuyu naa mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi yépp di ci teg sëriñ Mamor Mbacké Zeynabu Lo mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Ibrahima Fari Mbacké ak mboolem njabootug Cheikh Ibrahima Fari yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di feddile sama jaayante ci Cheikh Ibrahima Fari mi nga xam ne mooy sama buntu ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. di sant it mbooleem ñi nga xam ne daanañ teew ci bis bii nii te daa ko ànd ak ñun. mu mel ne jërëtut fàttali ndax waxtu wi saabu masaan egsi xam nañ li nga xam ne moo ñu daa dajale. te mooy bis bi nga xam ne daanañu ko amal ci at mu jot bu ñu koritee ba ca bisub juróom benneelu fan ba ñu daa ko amal daa ko def ci ndigal muy bis bi nga xamante ne nii ci lañu bindoon kaamilu alxuraan yutoon ko sëriñ Saalihu Mbàkke tam waxoon na ci wax ju rëy ji waxoon nañu na la wóor ne lamag ñi wuti woon te gànnaar te mooy ngërëmul sëriñ Tuubaa am nga ko ci sa kaayil bii. ma xam ne man kat sama dund gépp dama doon dàkk waaye kuy dàkk nag ba jam mën ngaa jàpp te la nga jam te xam ne loolu ci nga war a jëfandikoo. ma jàpp bis booba nag di ko màggal di ko warmaal saa buñ ci egsee mu mel ne at yi yëpp daana baax lool chaque année ñu ko daan def daan daje ci kër gi di ko woote mboolem mbokki taalibe yi fu ne ak xarit yeeg wëllëri di fa jóge di àndante ak ñun bis bi. daaw nag bi ñu tollee ci jamono jii ñu yëgaloon ko ki nga xamante ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim di suñu kilifa te duñu def dara ci lu dul ndigal ñu dem mu xamal nañu ne maanaam nañ ko defee nañ ne ko ñëpp defee nañ ko def mu woyof lool jàng alxuraan ak xasida ba jamono laaj ko ndax mbas mii fi nekk. bi ñu demee ba xam ne bis bi nag jublu si waat na ñu def ko waroon ko defee nañ ko baaxoo defee dem ci sëriñ bi laaji ko ndigal te mooy Cheikh Ahmadoul Mountakha waaye ñu gis ne sëriñ bi jërul laaji ndigal ren ci màggal gi ndax it lu toll ne bisub soxna jaara boo xamante ni daawut génn ñu dem ba mu yàggalul jamono jénnal ko mu joxe ndigal ne nañ ko defee kenn ku defee ko fa nga nekk te soxna jaara moo waral mbaboor bi kon ku dib taalibe wala nga dem murit sa taalibe warul laa may nga dem ci sëñ bi di ko laaji ndigal lu jëm ci bis. ci loolu ci lañ sukkandiku xam ne kon nañu ko sëñ bi waxe woon ñu defee ko daaw loolu yi noonu lañ ko defewaat ren ji nii ku ne defee ko fa nga nekk. di sant mboolem mbokki taalib yi xam ne dañ ci daan yëngu ak ñi ci yëngu ñi ren ñëpp ñoo ngi ci sant ñëpp di leen jaajëfal di leen sant ci seen coono yi di ñaan sunu borom dimbali leen defal leen kartam tabarkel la fa def defal leen tawfeex adduna ak tawfeex àllaxira di sant mboolem ñi nga xamante ni itam li muy xat-xat ak liñ koy ñàkk woote ñëw nañ ànd kook ñun waaye ci biir loolu nag daanañu def sax jamono bu nekk saa su bis bi masaana ñëw ñu fàttalante ak bokki taalibe yi bokk jullit yi nafaraat dara waxtaane waat loo xamante ne nii dinañu mën a dimbale ci sunu diine waaye dinañu mën a dimbale ci sunu dund gii di dund àdduna gi. ci biir loolu nag li may njëkke mooy di ñaawlu ak di naqarlu jëf ju ñaaw joojee nga xam ne noonu lislaam yi teg nañ ko sunu jëmm jii nii teg nañ ko sunu jëmm yi ndax lislaam kat jëmm yonente bi alayhi salaam nee na jëmm la jëmm nag saa boo laalee tànk ya xol ba yëg ko boo laalee bopp ba xol ba yëg ko boo laalee loxo ba xol ba yëg ko kon loolee ñu def Palestine mbooleem fu ab jullit mën a nekk da nga xam ne loolee ci yow lañ ko def loolee ci sa kaw la dal ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom ña ca faatu suñu borom yërëm leen te jéggal leen te jeexal mboolem gàllankoor yi ya ca foofu yëpp te fu ab jullit mën a nekk it suñu borom dëpp la kartan te jeexal mboolem gàllankoor yi te defal la jàmm.
jàmm nag moom doomu aadama yëpp a ko war a wut doomu aadama yëpp a ko soxla ndax yàlla suñu moom dafa wàcce jàmm bi ci kaw suuf am lu mu bëgg ci moom am lu muy bañ ci moom loolu nag pour mu man ko faaw mu nekk jàmm moo tax suñu borom tabaaraka wa taala moo njëkk a jox yitte jàmm ba noppi it soññee ci ñu di ko wut ci waxtu wu nekk ku ne xam na ne jàmm bala moo mën a am yërmande day am yàlla nag moo njëkk a joxe exemple ci loolu moo tax mu sàkk ndaw loo xam ne daf koo def mu nekk yërmande ci mboolem mbindeef yi wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina yàlla yónni wut yonente bi lu dul ne dafa nekk yërmande ci mboolem mbindeef yëpp du caagi ne aw xeetam la wala lenn waaye ci mboolem mbindeef yëpp la suñu borom wax kon mbindeef yi bu ñu bëggee nekk ci jàmm faaw ñuy dawal yërmande ci seen diggante ak seen moromi jaam ñi dawal yërmande nag dina tax nit ki jikko yu rafet te nit saa bu jikko yu rafet léppam jàmm lay doon te yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la yàlla yónni ci nun dafa wax ne innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi dañu maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi jullit yi nag yàlla da leen a digal waxtu wu nekk ak fu ngeen man di toll na ngeen di wut jàmm fu ñu leen mën a woowee ci jàmm na ngeen wuy ji wa in janahu li salmi fajnah lahaa daal di waxaat ne yahdi bihi llaahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaami kon l'islam da nga ciy dégg ne l'islam yoonu jàmm la kon ci l'islam ci la ñu mën a jaare ba am jàmm kon solution bi mooy l'islam sunu borom nag waxaat ci alxuraan ne laa yanhaakumullahu ani llaziina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitina ñi nga xam ne ay yéefar lañu xeexuñu yéen génnewuñ leen seen i kër génnewuñ leen seen i dëkk ñooñee de buñ leen woowee ci ak mbaax ak ci lu mu leen mën a fekk na ngeen wuy ji ca mbaax jooja l'islam jooja nag l'islam nag ci boppam aw turam mi ngi bawoo ci jàmm borom xam-xam ne dañuy wax ne al islaamu mustaqun min assalaami baatub l'islam mi ngi bàyyi ko ci jàmm jullit ñi tamit yéen yàlla suñu borom tudde te mooy muslimoona mi ngi bàyyi ko ci assalaam boo xoolee li nga xam ne ab caabi la boo xam ne mooy ubbi mboolem jëflante boo xamante ne nii jàmm bi dina ko jëflante ak moroomu jaamam te muy lu yàlla suñu borom fonk te mooy ab nuyoo ci baati jàmm ci lay tàmbalee ci lay mujjee te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu foo fekk sa moroomu doomu aadama la nga koy wax di julit asalaamaaleykum mooy yàlla na yàlla wàcc ci yow jàmm ak yërmande ak barake mu ñaanal la ko moom itam julli gi nga xam ne moo gën a màgg ci li yàlla santaane lépp itam nga xam ne ëllëg yomal xiyaamatul akbar moom la ñu njëkk a xisaab te yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bu jagee lépp jag bu jagul dara du jag julli googu saa boo cee génn baati jàmm ca nga cee génne te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah guddi gi nga xam ne moo gën ci mbooleem guddi yi gën ci mbooleem weer yi gën junniy weer guddi googu nag te mooy guddi leelatul xadar guddi googu léppam jàmm la ba ci say fajar say fenk salaamun hiya hattaa matla'il fajri jàmm jooju nag moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wooteem bi li mu doon tartar lépp ak la ñu ko doon lor lépp teewul woote bi daf koo tënkoon ci jàmmoo nga xam ne jimmi jàmmaarloo sax ba mu koy def day mel ne fayu ak tooñ la doonoon waaye du ngir amal fitna ci addina bi ndax yàlla ba mu koy wax ci alxuraan daf ne ko bu ñu xeexee ak yéen boobaa na ngeen xeex ak ñoom waqtuluhum xaysu saqiftumuhum wa axrijuhum min xaysu axrajukum waqtuluhum xatta laa takuna fitnatun kon jimmi xeex ba ko yàlla sunu borom di digal yonente bi mooy jële fi fitna indi fi jàmm ak saxal ko moo taxoon indi jàmm ak saxal ko googu nag mooy jële fi ak ñàkk a maandu saxal fi ak maandu ndax ak maandu day fépp fu amut bu fa jàmm njëkk itam jàmm mën na fa bañ a mujj xam solof jàmm jooju nag moo tax ñi ñëw ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëpp di ay boromi xam-xam di ay kànfoori di ay waliyu yàlla di ay nit ñu baax di ay wootekat te ñu mën caa ràññee ku mel ni Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Mustafa radiyallahu anhu moom day ba mu ñëwee jàmmoo ak lu koy saxal ca la mas a nekk moom la mas di woote te lu koy firndeel mooy ñi nga xam ne ñoo ko doon fitnaal ak di ko jéem a lor ba mu demee ba jekku leen dafa wax ne jéggal naa leen gannaaw ba ma muccee ci ñoom salimtu minal ahdaay turran mahal tijaa li rabbi babullahi lam yakun murtaja mucc naa ci noonu yàlla musal na ma ci ñoom ba muccee ba noppi mën a fay la mu def moo di jéggal leen xafawtu anil ahdaay turran li wàcci man nafaahum li xayri sarmadan lu mu ca teg waaye nag dafa wax ne lastu add fahu man du ma jàmmaarloo ñàkk a jàmmaarloo Cheikhuna Ahmad Bamba Xaadim Rasul googu nag la mu ca jublu mooy fitna du jugee ci moom te du juddoo ci moom te ku ñëw ci moom itam doo ko fekk te loolu la koy firndeel mooy dëkk bi mu njëkk a taxawal gannaaw woote bi lislaam bu réy bii woote bi yoonu murid bu réy bii dëkk booba day Daaru Salaam la ko tuddee te ku ne xam na ne booba mi ngi am ay takk-takk ak tubaab yi waaye dëkk booba Daaru Salaam la ko tuddee ku ne xam na ne jimmi Daaru Salaam kërug jàmm lay firi kon loolu lépp day wane ne jàmm ak lu koy suuxat ca la ma sa nekk te ñi mu yar ñëpp tele leen yaroon ndax boo demee ca dénkaan yi yamu dénkoon mag ña ma nga leen di wax naan bu ngeen bëggee jàmmi àddina jàmmi àllaaxira dee leen def aw yiw di wax aw yiw di wut aw yiw di taqoo nit ñu baax ñi te mooy nit ñu yiw ñi moo tax muy wax ne inwi wa qul wafhal wa lazim
taslim mukarraman rumil xola fi kalimi kon طاب قلبي لما الله سلمني Gelongal Média Gelongal من Média العداء بحق Gelongal Média أكرمني Gelongal Média Gelongal Média